SeneInfo International. Chers abonnés de SeneInfo International, SeneInfo.net daleen ak jàmm ci seen revue des titres lu gën a fës ci xibaar yi tey mardi 19 décembre 2023. Las moom nee na dafa commencé rek ci Free bi nga xamante ne moom jënd na 5 giga à 13,5 milliards de francs CFA. nee na Free tient sa 5 giga pour 13,5 milliards de francs CFA. loolu la journal bi xëy xamle tey dans sa une. mu newaat rek ci journal bi mu ne le F24 alerte sur un risque d'instabilité voilà pour élection yi di ñëw. donc F24 moom mu ngi alerté ñu des rek ci journal bi mu ne migration irrégulière plus de 7000 personnes sont mortes dans les eaux. donc lu toll ci juróom-ñaari junni doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci immigration irrégulière boobu ñuy wax. donc laas ñëw fësal ko tey dans sa une. Sud Quotidien moom dafa ñëw à sa une ci promotion de la bonne gouvernance et de l'état de droit. nee na l'administration en souffrance loolu la journal bi def tey dans sa une. nee na Pathé Ndiaye ancien directeur du bureau organisation et méthode, quand c'est la politique qui détermine la prise de décision, cela donne les résultats des décisions inappliquées car non applicables. loolu la Pathé Ndiaye xamle ci journal Sud Quotidien dans sa une. mu ñu ñëwaat rek ci journal bi mu ne service public de la justice le SYTJUST en grève pour 48 heures. donc li nga xam ne mooy syndicat des travailleurs de la justice ñoom ñu ngi nekk en grève depuis tey lañ ko commencé ba suba. donc ñu ngi nekk en grève loolu la journal bi ñëw xamle tey dans sa une. donc ñu ñëw ci lii quotidien moom dafa fësal dans sa une mu ne Free obtient sa licence 5G à plus de 13 milliards de francs CFA. donc nee na le deuxième opérateur télécom a disposé de cette licence d'exploitation après la Sonatel. loolu la journal bi ñëw xamle. ñu des rek ci journal bi mu ne trafic de drogue 8 kilos de cocaïne saisie à Dakar 4 personnes arrêtées. donc loolu la journal bi ñëw xamal à sa une. Le Soleil moom dafa ñëw rek ci programme bi nga xamante ne programme présidentiel pour les cités et sites religieux. donc moom mu ñëw def ci gëstu bu yaatu nee na 80 000 mètres carrés 84 000 mètres carrés de surface construite pour un coût total de près de 40 milliards de francs CFA. mu ne construction de dizaines de grandes, de moyennes et petites mosquées, des sanctuaires d'églises, des résidences et d'infrastructures d'accueil des pèlerins pour toutes les familles religieuses du pays. donc mu ne une œuvre titanesque programme spécial sur les sites religieux piloté voilà. donc moom dafa ñëw rek ci œuvre yooyu nga xamante ne def nañ ko au niveau des cités religieuses mu ne daal mu def ci gëstu bu yaatu journal bi ñëw fësal ko tey dans sa une. ñu jot rek ci journal bi élection de représentativité syndicale. donc ki nga xamante ne mooy CNTS moom moo nekk toujours à la tête. donc journal bi ñëw fësal ko nee na la CNTS demeure aux commandes. donc voilà donc loolu la journal bi ñëw fësal tey dans sa une. Le Quotidien moom dafa ñëw ci nee na les réintégrations dans les listes électorales les alliés de Sonko presse Macky. donc loolu la journal bi tey fësal à sa une. nee na l'ACOS et le F24 demandent au président de faire respecter les décisions de justice. loolu la journal bi xëy mu ne subvention de la pêche l'État est invité à retirer ses filets. donc ñu des rek ci journal bi ba tey mu ne Cap-Vert population émigrée sénégalais et bissau-guinéens les plus nombreux. donc ñu jàpp ne fi nga xamante ne moom mooy Cap-Vert émigré yi fa nekk mooy sénégalais ak bissau-guinéens ñoo fa gën a bari. loolu la journal bi ñëw fësal tey dans sa une. donc Walf Quotidien moom dafa ñëw ci kii bi les candidatures mu ne candidat en sursis Khalifa Sonko et Karim. donc dafa jàpp ne journal bi candidat yooyu nga xam ki nga xam ne moom mooy Karim Wade Sonko ak Khalifa ñoom dañoo nekk des candidats en sursis. donc loolu la journal bi ñëw feesal tey dans sa une. donc ñu jësee ci journal bi mu ne explosion dans un dépôt d'hydrocarbures à Conakry, au moins 14 morts et de nombreux blessés. donc loolu la fële la xewee démb ci Guinée Conakry mu am nekk explosion bu métti am na te rey na fu lu toll ci fukk ak ñeenti doomu aadama.
les échos moom dafa ñëw ci le conseil national du parti présidentiel pour l'investiture de Amadou Ba nee na l'APR prépare un grand hommage à Macky loolu la journal bi fësal donc ñu des rek ci journal bi mu ne Alassane Ndour ancien international nee na une fois qu'on est lancé à cette CAN le Sénégal risque d'être intenable donc Alassane Ndour moom mu ngi xamal ne daal Sénégal bu commencé coupe d'Afrique bi Sénégal moom bu commencé rek kenn dootu mën a téye donc loolu la ancien joueur bi xamle tey dans le journal Les Échos. donc ñu des rek ci journal bi mu ne saisine de la Cour suprême dans l'affaire Sonko l'AGE l'agence judiciaire de l'État n'a toujours pas déposé son recours donc Yoro Moussa Diallo a fait du dilatoire donc ñu des rek ci journal bi ba tey mu ne saisine de la Cour suprême dans l'affaire Sonko l'AGE n'a toujours pas déposé son recours donc loolu la journal bi xamle ñu ñëw rek ci sport ki nga xamante ne moom mooy Alassane Ndour nekk ancien international sénégalais ancien joueur moom nee na une fois qu'on est lancé à cette CAN le Sénégal risque d'être intenable donc moom dafa jàpp ne moom joueur bi Sénégal bu xasee lancé aussi coupe d'Afrique bi donc dootuñ ko téye ndax dayoo bi nga xamante ne équipe bi am na ko donc lu mu ñëw fësal ko tey dans le journal Les Échos donc lii la ñu indiloon na tey si lu gën a fës si xibaar yi tey mardi 19 décembre 2023 ñu leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen ñaanal yéen jàmm. SeneInfo International.